décret ginnaaw ba mu ko daal di génnee ci ouverture première session ordinaire ngir ñu mën a daal di mbir ya tàmbali en tout cas ban jàngat wala ban gis-gis la ñu nar a daal di amee ca la nga xam ni moom mooy assemblée bu bees. mais comme li tax ñu indi assemblée bi parce que bul fàtte ni président de la république daf fee fekk benn assemblée. bi fi Abdoulaye Wade fekkee assemblée dañ ko jàppandalal mu liggéey. ba keroog muy def élection législative 2001 bi Macky Sall ñëwee dañ ko jàppandal mu liggéey mu tas Sénat bi. ba keroog muy def ay élection législative 2013 mais président Bassirou Diomaye Faye dafa ñëw fekk fi ab assemblée nationale ñooñu ni ko doo liggéey doo doxal parce que dafa leen fekk ak benn majorité boo xam ne dañu taxawoon temm ci yàqal ko liggéeyam député yi daje woon ak Abdoulaye Wade li ñu man te doonoon majorité socialiste. député yi daje woon ak Macky Sall li ñu man te doonoon ay député libéraux defe naa ni député républicain yi fi Macky Sall bàyyi woon te ñu amoon majorité mënoon nañu ko def malheureusement dañu jiital intérêt politique fàtte intérêt askan bi ci loolu ci le président de la république moom ni comme intérêt askan bi lay jiital te gis na ni ñii dañu koy fakkastal ci wàllu liggéey mu jël décision dissoudre assemblée nationale. parce que ñi mu bokkal géew bi dañ ko ni doo liggéey. ñu mu dissoudre assemblée nationale dem ak parti boppam président wu parti bi di Ousmane Sonko tàllal loxo ñëpp mais dem ak benn coalition muy benn parti politique bu tudd PASTEF. bi ñu demee député yi ñu doon xëccoo tollu ci 165 ñoom ñu jël 130 yi donc am nañu majorité écrasante assemblée nationale lan moo ci des daar ñu installé ko parce que amul. yeexantalu noonu la ko président waxee woon. non seulement amul yeexantalu parce que dañoo war a def loi de finances rectificative ci li nga xamante ni bi xëy na tudduñu ko woon ci budget bi waajaluñu ko woon ci budget bi te mu doon xaalis bu dab Sénégal bu duggat Sénégal moo xam lu ñu leb la moo xam lu jógee suñu ay partenaires wala lu jóge ci li ñuy wax ressources extractives di mbell yi ak mine yi xaalis bi si jóge en général dafay dabaatal ci at mi. ñu mën a yokk ci budget bi Sénégal di doxee yooyu noonu bu ñu ko dajalee nga xam day sabab ñu mën a soppi budget bi Sénégal di doxee moom la ñuy wax loi de finances rectificative war nañu ko gaawal balaa at may jeex bu ñu noppee itam ministre benn bu nekk ak sa ay techniciens di ngeen liggéey boo xamante ni bii mooy jëmmal budget bi ngeen di doxee ci atum 2025 bu ko techniciens yi càmbaree ba noppi teg ko ci ay programme ñu ñëw teg ko ci kanamu député yi à l'Assemblée nationale. ministre bi ñëw toog défendral ko boppam. loolu dafa laaj nag ministre bu koy défendre mu am ci kanamam ay député yu koy soutenir ci même programme bi ay député yu koy soutenir ci même li mu waajal ko Sénégal ci atum 2025. su ko defee différence bi mooy parce que mënuñoo fexe ba li député yu Pastef yi bëgg du jàll donc ministre yi daañu leen votel seen budget li ci des mooy contrôle comme ni ko Ousmane Sonko waxee kenn ku nekk li ñu la wax. ni moom ngay liggéey ñu voté le budget jox la ko bu at mi jeexee di nga ñu defal bilan di nga ñu defal rapport buy wane ni li ñu la joxoon te nga ni lii nga ciy liggéey. liggéey nga ci lii du am détournement du am surfacturation du am njuuj njaaj gu am du am liggéeyu wala partenariat wu yaa ma neex comme ni ñu doon fowee alalu askan wi bu demee noonu. donc moo tax président de la république dafay gaawal li nga xam ni moom mooy jéego yi. ngir ñu taxawal assemblée nationale mais bu ñu fàtte ni njiital gouvernement bi Ousmane Sonko nekk njiital PASTEF moo jiite woon coalition PASTEF dem ci élection législative yi gagné donc Ousmane Sonko actuellement il est député. En tant que premier ministre aussi député la. qu'est-ce qui va se passer dafay démissionner ci poste député bi garder poste premier ministre El Hadji Malick Ndiaye dafay démissionner ci poste député gi. garder poste ministre bi yor lu jëm ci wàllu transport wala ndax dafay dem nekk président assemblée nationale pour jàppale le président Bassirou Diomaye Faye mu liggéey ak keneen teg ko ci bopp gouvernement bi. autant des questions yoo xam ne mën nañu ko poser wala ci diggante bi est-ce que suñu gouvernement bi dañuy démissionner ngir ñu tabbaat képp ku ñu bëgg a tabbaat reconduire ko wala ndax dañuy def ay changements ci biir bari na ay questions yoo xam ne mën nañu ko poser est-ce que El Hadji Malick Ndiaye dafay continuer nekk député. ngir doon président assemblée nationale wala ndax dañuy jël góor gi àll kan def ko président assemblée nationale
en tout cas ñu bokkul Pastef te gëmuñu politique gu Pastef dès maintenant ñu ngi commencé di météo. di présenter ay profil di wax li nga xam ni jàpp nañu ni moom moo leen arrangé mais Pastef moom xam na li ko arrangé xam na kan lay def président assemblée nationale président Diomaye ak président Ousmane Sonko daañu xam kan mooy continuer nekk premier ministre ci bopp gouvernement bi man jàpp naa ni Ousmane Sonko mooy moo ci gën. non seulement Ousmane Sonko moo ci gën mais comme ni ñu ko digge woon Sénégalais yi waratuñoo am benn premier ministre boo xam ni dafay nekk rek benn al topp ci président de la République président de la République mooy tiim ñëpp certes mais war na am ku nekk ci wetam ku am beneen doole boo xam ni duñ ko exposé ci kanamu député yi comme ni ko ñoo Abdou Mbow doon waxee di tëbaka dal pour ay motion de censure mais dafay nekk premier ministre boo xam dañu ko sécuriser dañu ko protéger mu xaw a mel ni vice-président pour mën a liggéey bu am solo ci wetu président de la République parce que président déjà li mu yanu bari na gis ngeen nit ci campagne bi gouvernement bi impliqué wu ci benn yoon mi ngi doon continuer di nekk ci liggéeyam Ousmane Sonko continuer nekk ci campagne am Ousmane Sonko di campagne président Diomaye mu ngi dem Arabie Saoudite mu ngi def yeneen yi nga xam ne yépp moom mooy waree fam donc defe naa ni ñoom xam nañu fan la ñuy jëm xam nañu lan la ñuy def bu fekkee dañu bëgg gën a dooleel premier ministre yi itam lu ñuy voté comme loi la à l'Assemblée nationale parce que Khalifa bul fàtte ni ba léegi constitution bu Sénégal président Assemblée nationale mooy deuxième personnalité de l'État donc ba léegi premier ministre moom mooy chef du gouvernement mais dafa am fu ay pouvoir am yam dafa am fu ay capacité am yam parce que noonu la ko yoonu Sénégal saxale bu neexoon président de la République bu 9h pile jotee 9h01 poste premier ministre dootul am te loolu démocratie la bu xaw a woyof war nañu fexe ba premier ministre du doon dualité certes mais après bu ko président tabbee ba noppi war naa am nag benn pouvoir pour mën a gën a mën a contrôler war naa pourquoi pas doon sax deuxième personnalité de l'État à plus forte raison ci ñaar ñoo xam dañuy ànd te kenn ku nekk gën a yéene sa morom li mu doon par exemple tey poste bi gën a ëpp prestige muy poste président de la République Ousmane Sonko Diomaye la ko gën a yéene Diomaye Ousmane Sonko la ko gën a yéene c'est-à-dire que loolu lu bees la lu ñu xamul woon ci politique gu Sénégal ñun li ñu xamoon mooy dualité Abdoulaye Wade ni am na ko teg bët ci 16e bi da koy sàkkal pexe Idrissa Seck sàkkal pexe Macky Sall ni am na ko teg bët ci 16e bi tudd Khalifa Sall da koy sàkkal pexe am na ku mën a am doole ci wàllu politique di doomu Abdoulaye Wade da koy sàkkal pexe am na ku teg bët ci 16e bi tudd Ousmane Sonko daf koy sàkkal pexe yooyu dafa war a dañ beneen bi ci des nga tabb premier ministre ba noppi ni fi nga xool lay xool fi nga xoolul du fa xool dem ba yegg ci nii ni ma bëggee réew mi doxee ni ci rapidité damay sax enlever poste premier ministre Macky Sall def na fi loolu toog benn moment boo xam ne moom dafa bëgg am contact direct ak gouvernement bi di leen contrôler di saytu ni ñuy doxale léegi dafay jëlee sax poste premier ministre toog nañu fi ay at yoo xam ni amuñu poste premier ministre mais ginnaaw bi mu remarqué boppam ni yëf yi doxatul dafa stagné kon xam na ni poste premier ministre lu mënta ñàkk la mais mu bàyyi ko ak fragilité bi fa nekkoon muy premier ministre toujours dafa fragile devant le président loolu nag bokkoon na ci yéene Pastef mu soppi ko est-ce que daañu ko exécuter wala déet ci Ousmane Sonko am benn pouvoir boo xam ne dina mën a contrôler gouvernement comme il se doit te du am benn tiraillement digganteem ak exécutif waaye mu am benn force boo xam ni pourquoi pas mu nekk deuxième personnalité de l'État defe naa ni loolu lu mën a nekk la de toute façon dina am ay changements yu am Assemblée nationale te buñ ca yeggee mun na am ñuy critiquer ci rajo mun na am ñuy critiquer ci réseaux sociaux mun naa am ñu ci dul ànd mais de toute façon ñoom li ñu bëgg daañu ko def te dina méngoo ak intérêt Sénégal parce que ñoom ñoo am majorité comme ñoom Macky Sall bi ñu amee majorité pour def fi lu leen neex voter seen loi wu amnistie ginnaaw bi ñu reyee ay nit ba ñu takku lool. ñi itam dinañu am pouvoir boo xamante ni bii am majorité boo xam ne daañu voter ay loi yu ñuy mën a toppee képp ku sàccoon alalu askan wi ñu mën a taxawal cour de justice nga guqi li nga lekkoon ci alalu askan wi daañu mën a voter ay loi
yu mën a kantanal poste premier ministre daañu mën a voter ay loi yu gën a mën a sécuriser alalu askan wi daañu mën a voter ay loi daañu mën a saytu nit ki bu ñu gisee amam gaaw ci benn façon bu jaaxal ñépp ñu mën koo yundulu xool am bu gaaw bi ana lan moo ko sabab daañu mën a voter ay loi yu ñuy protéger suufu Sénégal tey projet bi nga xamante ni bii Mabouba Diagne bëgg na ko def ci Sénégal fii ak soppiwuñu loi bi xool ci wàllu suuf si anam gi ci nit war a amee anam gi ci nit war a jotee ban doole la ci gouvernement bi am yenn ci ay ndëng ñu jubbanti ko même yéene yi ñu am ci wàllu agriculture duñ ko mën a eggale parce que dafay am ay conflits dafa am ay problème ci wàllu suuf xam nga ni Khalifa mënuñu nekk ci benn réew buy avancé Macky Sall dem bay waaj a folleeku di signer ay contrat di jël benn nit dong ak jubbu boppam naan ko signal naa la benn titre foncier pour nga construire lu toll ci 100 000 logements kooku am fit lu toll ni dem di dajjati ay tool di daaneel ay tool di yàq valeur des centaines de millions foo xam ne plus de 100 personnes dañu fa doon liggéey yu mel noonu ay loi dong moo ko fi saxal gouvernement bii ñu am na dina taxaw ci rectifier waat jubbantiwaat xam nga Macky Sall bi mu faloo Macky Sall il est très dangereux. dafa fekk ñu am collectivité locale Macky Sall ñëw jële fi conseil régional indi fi conseil départemental jële fi collectivité locale indi fi collectivité territoriale ba noppi jël ku tudd Moustapha Souran yal na ko yàlla yërëm te yokk leeram dénk ko mu jiite benn comité buy saytu réforme foncière muy suuf si nu ñu ko mën a xoolaate Macky Sall ci gémmañam mu ni bu amee téeméeri plainte sama kaw taabal daanaka 80% yi wala 90% yi lépp coowal suuf la et coowal suuf loolu bu amee ci nguuru Macky Sall ba mu koy joytu ba taxawal benn kuréel bu koy saytu boo xam ne bi mu defee rapport am jox ko après bi ñu ko présenté defaatu ci dara moom Macky Sall jéemu ci dara parce que xam na ni moom mooy ki ko indi mooy Ousmane Sonko wax na ko ba tey bi mu nekkee premier ministre la defoon benn circulaire boo xamante ni bi moo nasaxal lépp lu ñu nasoon pour sécuriser suufu Sénégal ba kenn ku nekk mën ci jël li nga soxla di ko exploiter ni mu jaadoo te doo ci lor kenn waaye tey ci façon bi nga xam ne moom la ñuy joxe suuf am na ay gox yu nekk ci Kajoor yoo xam ne dañu jël ay centaines d'hectares jox ko waa Sococim loolu kenn xamul lu mu nangu lu kenn xamul lu muy niru yeneen i société aussi loolu coowal suuf yooyu réforme foncière ñu naan amuñu ci pexeek li nekk ay jàmbat sama taabal lépp suuf la loolu Khalifa mën nañ ko lijjanti loi yu koy lijjanti mu ngi assemblée nationale donc ñii nga xam dañu leen a fal pour ñu nekk fi di saytu alalu askan bi am majorité à l'assemblée nationale li wér te wóor mooy daañu jublu ci liggéey bi pour saafara jàmbati askan wi pour taxaw ci li askan wi di xaar ci ñoom te lépp doonoon yàqte goo xam ne Macky Sall moo ko yàqoon Sénégal kon defe naa ne président Diomaye bu nee nañu baral jéego yi pour installer assemblée nationale dès lundi xam na fu mu ko teg mais nañu jël seeni ay responsabilités il y a des députés déjà mal intentionnés yu am ay ambition jaxase installation assemblée nationale li ñu bëgg mooy défaite bi ñu amoon bi Mame Diop nekkee président assemblée nationale ñu gis ñoom benn incompétence ba mënuñoo taxaw ci seen biir wala ñu accepter député opposition di leen critiquer ba tax ñu bloqué installation ba ay gendarme ñoo mujj ñëw installé assemblée nationale ñii nañu am fulla nañu ko dogale nañu bàyyi opposition bi ñu wax ñoo xam parce que choix wu Sénégalais yi def nañ ko te Khalifa élection yi bu doonaatoon tey Pastef day am lu ëpp mais du am lu wàññeeku kon nañu leen bàyyi ñu wax ba noppi ñu installé assemblée nationale ci façon bu noble façon bu civilisée façon bu démocratique bu ñu dugg mukk ci li échec loo woon waa APR ba mënuñoo installé assemblée nationale parce que booba réewande gi taxoon yépp amul mu ngi woon ci ñoom seeni ay député parce que ñoo ñëwoon di xebat député yi ne ci opposition bi di leen bëgg a néewal doole di leen bëgg a joggaate te booba fekk na daanaka ñoom ak opposition bi ñoo tolloo ay député à l'Assemblée nationale kon bu ñu leen fekk si ci jeu boobu parce que ñu ngi nas naan dañuy fayu comme ñoom daañu fexe ba perturber Assemblée nationale
ba nga xam ni duñ ko mën a installer ba ay gendarme ñoo koy installer pour mu nekk benn ak benn bu ñu ko nangu parce que boobu waa APR dañu jëloon 80 et quelques opposition bi jël 80 et quelques bu ñu leen may loolu tey nag ñii boo boolee opposition bi yépp 35 députés lañu. 35 bokkul ak 130 députés. nañu leen bàyyi ñu wax ba géex ba ñu noppee ñu installé assemblée nationale parce que mënuñoo fexe ba du metti parce que ci député yi am na ñoo xam ni dañu doon chercher pour am immunité parlementaire. lu ñu mën ci xajamal ba liggéey bi du mën a jag du mën a baax parce que xam nañu ne après ci seen kaw la ñuy dal dañuy taxawal haute cour de justice lu waay sàccoon ni nga ko delloosi moo xam xaalis nga sàccoon. moo xam suuf moo xam kéwal moo xam tool moo xam carrière lépp loo sàccoon di nga ko delloosi. wallaay rek. léegi nag fi ñuy taxawale loi yooyu te ñi nekk ci biir assemblée bi xam ne loi yi ñuy taxawal ñoom duñ ci mucc dinañu def lu ñu mën ba yooyu la loi du taxaw dinañu def lu ñu mën ba boobu la institution duñ ko installé waaye nag buñ leen fekk si lu wértéwoo mooy daañu ko installé leen di teg ci liñ ci war a toftal lépp parce que ñi leen di xelal ci wàllu juridique ñi leen di xelal ci wàllu loi ñi leen di xelal ci yeneen ak yeneen ñëpp noppi nañu te président xam na fi mu jëm xam na li muy def bu dee ci wàllu politique Ousmane Sonko planifié na li muy def ba noppi moo tax ma ni bu leen fekk si même les soi-disant chroniqueurs détracteurs yi nga xam ne ñu ngi leen di xalal ki war a doon président assemblée nationale ñu ngi leen di xalal ki war a doon njiital gouvernement bi déjà ñoom ñu ngi météo te seen yoon nekku ci. ñu ngi météo ñoom déjà te seen yoon nekku ci. kon nañu vigilant nañu ñaaw njort et nañu assumer ñu ngi ci yoon bu baax pour lundi yëf yi avancer quant à Ousmane Sonko dafay des fii moom ak président Diomaye xam nañu li ñuy def li wér te wóor mooy li amoon ci nguuru libéral yi. tabb la ba noppi néewal la doole ba doo doon lu ab sikkim yooyu dafay jógee yooyu du fi amaat fii kenn dong moo néew doole mooy kiy sàcc alal askan mais ku jubal di jubbanti li dëng doo mës a néew doole doo mës a fragile. ci nguuru président Diomaye Khalifa. voilà justement mu nekk lu am solo beneen point bi mooy